قراءة القرآن أمن من ليل ومن شقاوة ومن مكر ربي عبد يقرأ القرآن وللبناء لا يرى ضمانا إن تلاوة الكتاب ملك إن تلاوة الكتاب ملك وهو لمن يبغي النجاة خلقه وجوه قارئ الكتاب نادرة يوم الجزاء لجميع الناس رب الذي يلا كتاب بريوما يدوم ساسا بركة القرآن فقصنا يقول من لا كتاب ربي إنك الكتاب وفي غير ذلك الكتاب رمولي يلوك يا قرآن قسم قرآن بركة القرآن رمولي يلوك يا قرآن رموفة يبتو الأفراد من بكلام شاء شيطان وسره الموت والأوتان وجاء ربيه لخير من بيعاه تعلق أذن يلاقي أحمياء أكرمهم ربي بأنه معاه يرجون من نقم باقي خبها نفع دنيا وأخرى نافع بما بتاتي المآتي نجاهم الباقي من النيران دنيا وأخرى ومن الخسران هرب كل من وسقى وكسب باي سالم بك باي الله فضل الله لكل من بيا تعالى خنجان ملك الدنيا وفي
Mbacké Baye Alaaji Fallu Laay waayu Serigne Ndiaga Njaañ waayu Serigne Ndiaga Njaañ waayu Serigne Ndiaga Njaañ ku sopp al Muxtaar mooy borom barakatul Qur'aan li kulli man biya ala xaraja min kadari dunya wa fi yawmi najaa kullu murid biyalad yasnadu wa inna min al-adham badu tabuzi taluhi bi yasul bi jal man ilayhi jiyan rasul akram rabbi kull man talaqa ku sopp Baye Alaaji Fallu Laay Sëñ Fallu ana ñu sopp Sëñ Fallu Mbacké Baye Alaaji Fallu Laay borom barakatul Qur'aan Alaaji Fallu Laay bay dem ba weesu na bay dem ba weesu na waaye soxna Ndiika waaye soxna Ndiika waaye soxna Ndiika ku sopp Alaaji Fallu Mbacké Baye Seex Abdou Karim mi baali yaa jara siyaare al Muxtaar Serigne Ndiaga Njaañ al Muxtaar borom barakatul Qur'aan yokkoo dinan saxoo nanu Qur'aan ñoñ daara ma jugaat soññee ci Qur'aan al Muxtaar al Qur'aan Serigne Ndiaga Njaañ wootee dina ku sopp Serigne Ndiaga Njaañ al Muxtaar borom al Qur'aan borom barakatul Qur'aan borom barakatul Qur'aan borom barakatul Qur'aan Serigne Mbaye mooy sa maam Serigne Mbaye mooy sa baay Serigne Mbaye mooy sa baay ku sopp Serigne Mame Ndiaga Fatim Njaañ ku sopp taxaw ñu màggal waaye Serigne Ndiaga Njaañ Serigne Ndiaga Njaañ Serigne Ndiaga Njaañ yokkoo di nga saxoo nga Qur'aan maa ngi ñaan ku sopp Serigne Touba jugal taxaw ñu màggal Serigne Ndiaga Njaañ borom daare ak xam ni na ñëpp ñu ma sangal Serigne Ndiaga Njaañ amoonu sa fay al Muxtaar yaa yooyoo ak fay ñii naan mooma Serigne Ndiaga Njaañ moo te ñi naan borom barakatul Qur'aan yàlla la yàlla pour musal te sàmm la te may la wér ak gudd fan te yiir man nga Fatim Njaañ mi bàyyi Moodu Xayta Njaañ man nga Fatim Njaañ mi bàyyi Asita Xayta Njaañ man nga Fatim Njaañ mi bàyyi Ibrahima Marema Xayta Njaañ maam la Serigne Amar Njaañ maam la Serigne Mor Njaañ maam la Serigne Ndiaga Njaañ Serigne Giri Njaañ sa jaam sa waay de Serigne Mor Njaañ seen nañu ko am jàmm